benn bi rek ngay tëj rek gis nga su la pikiroon ba génn yonent ngay mbëkk rek boo xam fu yonent bi féetoo mais daf lay pikir ba génn yonent bi pikiraa la ràññee nga ràññee ñëw ci moom mu omat la nga dem ci yonent bi soo xamee dëgg-dëgg ku yonent bi dox ko fan ko war a doxee soo paree bàyyi dootu la réer moo tax genn lenn man daf daan toog ci peggam rek ci bàyyi naan yonent bi mel nii ñes dañuy nax rek moom ci suuf lay sëgg rek ñes dañuy nax rek parce que moom loolu rek doy na ko ci maanaam ki mu xam ne mooy bàyyi bëgg a jël ko teg ko fële wan nit ñi ne ma nga ne moom bëgg koo wan ne ko xam nañ ne ma nga ne waaye ñu ngi nii ñun chance bi ñu am mooy bàyyi du fi yem naan la bëggal yonent bi daf lay def yonent bi ngay daal ak boobu gën a foor ni maanaam gis nga ki am mahaba ci rasulillahi ki doon rasulillahi ku gën a foor kee dafa am lu mu bëgg kii doon li mu bëgg kon kay ku ci gën a jege ki ko doon jegewul ko daf koo do ki ko jege mooy ki ko bëgg waaye ki ko do moom jegewul ko daf koo do te génn naa ci yàlla ku jàpp ci Cheikh Ibrahima mu def la yónnent def la Cheikh Tidiane def la yàlla def la Baye delloo la ci sa bopp nga amee yëpp nag di yàlla di yónnent bi di Cheikh di Baye ko non bu déggul nag yàq naa ay nelaw